Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. d'accord bu ñu waxee aussi tey ci wàllu rab am na ñu bëri ñoo xamante ne bii dañu bëgg jëkkër mënaguñoo am jëkkër dañu yàgg ci célibataire boo xam itam ay góor lañ wala jigéen Cheikh Abdoulaye ndax it ki am jëkkër ki bëgg am jëkkër moom itam mën na ñëw ci Cheikh Abdoulaye te du yàgg. waaw kooku moom yàlla mi ngi ñi ci defal tawféex. xam nga nit dafa am lu nekk ci ñaar luy nekk ci nit. nit benn dana yore faru rab benn bi it nit danañ ko dëj. xam nga lu ñuy wax dëj. maanaam dott. am na nit ñoo xam ne nii dañ leen dëj ba képp koo xam ne nii ñëw na wax ak ñoom maanaam suñ demee ba am yaakaar ji dafay tas loolu faru rab dana koy def. léegi nag ñun su ñëwee li ñuy njëkk a def ci nit ki mooy def ci moom listixaar ba xam faru rab la wala liggéey lañ ko def. su boobaa nag ñun. danañ ko mën a danañ mën a xam ban yoon ci li ñuy jaar pour dimbale ko pour mu am jëkkër. mais il faut nga listixaar ko foog ñu listixaar ko. te it boo demee ci alquran. am na fi benn aaya boo xam ne nii soo ko bindee ci bisu altine. nga jox ko am war a am jëkkër ak ay tegtal yu bëree sax am na ñu bëri ñoo xam ne nii macha allah foogoon nañ ne duñ mësu am jëkkër yàlla may na leen jëkkër waaye loolu yëpp nag dañ koy sante yàlla. ci bésu altine. waaw. bésu altine ci ngay sang ki war a am jëkkër. ñaari bis yi lay topp bisu altine wala bisu alxames maanaam ci lañ koy liggéey. waaye sang gi moom beneen affaire la. beneen affaire la secret la booy dëxëñ. mais daal Cheikh Abdoulaye li wette wóor mooy bëri na ay résultats yoo xamante ne bi yaa ngi koy def. ci di ñaanal wàllu rab nag danaa la ci wax tuuti. dëkk bi léegi dafa bëri ay sëriñ. waaw wala Sénégal. dëgg la de. koo wax mu ne may faj rab waaye nag ñu ci bëri xamuñu rab te mënuñoo faj rab te la ñuy wax rab du rab. déet waaye Cheikh Abdoulaye. xam nga montage. waaw. film boo xam ne nii dañ koo monté. di ko vidéo di ko film di ko wane ak faj rab duñ benn waaw. la bëgg wax foofu rab li nga xam ne nii dafay daane nit ñetti fan yu nekk. nit ki kiris mu daanu. kuy faj rab te ñu xam ne mën ngaa faj rab kooku ngay faj. dafa am benn rab boo xam ne nii kooku du rab kooku àndaale la. mooy ki nga xam ne nii dafay tëdd di gént di am ko luy jaxasoo ak moom. kooku dafa am àndaale. àndaale boobu mooy tax nit ki su fekkee jigéen la. su demee ba biiram taxaw ba mu war a taxaw àndaale boobu moo ko yëngal ba mu xëpp. buñ ko waxee di nga jot xaalis it du ko jot. kooku alquran. am na ci secret. pour rab bi bàyyi ko. ndax léegi-léegi sax ñu ne la booy jàng suratu yaasin lu bëri wala ngay jàng ay ayatul kursi yu kër goo koy jàng ñaareel rab du fa nekk. kon nga war a xam ne kon am na lu nekk ci alquran loo xam ne nii ki loolu arrivé bu ko defee rab yi dana ko bàyyi. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.